ñettel bi moy liñu bëgg def man xamna né grand amna ñu problème sécurité amna ñu problème xalé yi di liggéey amna ñu problème cadre de vie parce que dañ ko bayyi rek mu développer mu pëccëxo déforo assainissement déforo dara bu la joxé mairie yow boy ñëw mairie fa ngay jëndé auto fa ngay amé kër fa ngay jëndé poulailler fa ngay jëndé bassin bu wéx ak mbaxané bu xonx no koy défaré mënu loko sa dañuy wax de deug bola nga jël lu ñëpp bok bala nga jël lu ñëpp bok pour nga défar ko day fekk nga paré ba paré nga am ci yéné mais nak ñun ñëpp doomu grand fleñ ku nekkon maire daw ak daw jéeg ak ku défar ak ku yax ak légui nak yax bi lañu bëgg mu arrêté parce que mënutul continuer lolo tax ñu wara bolo pour défar ko li tax nak sama xel dal moy ñima andal ci liggéey bi xalé yi passé fi ñu won ma lo xamné yag na ko gis ci ñom parce que yag na len fréquenté ku superviser campagne électorale bu Ousmane Sonko 2019 bi mu jafé xamna lu tax ma def ko parce que lima gis ci ñom conviction ak taxaw bu ma gis ci ñom mo tax sama xel dal bu baax ngeen xamné do len ma gëna goré li ngeen wax na duma len gëna goré lima defone 2019 mom ngeen def légui do la ma gëna goré dañuy and abadan daiman andu nawlé té boudé lolu rek la inshallah mu ngeen konté ci man li tax sama xel dal moy ñima andal ñew fi amna ci ay mag amna ci ay ndaw ñu bayyi sen lepp mu jaral len ñu ñew and ak ñun pour liggéey lolu dal na xel li dal sama xel ñima dajal fi hélas mi biñu dajé bokk génération Y bima indé mak fuma yobbu ci jakk lama yobbu mu ñëwaat fi and ak dramé fuma indi dara ki moy borom dara yi ak borom daire yi ku la indi ci dara ak daria daria daira han lan mo dess lolu day dalal xel ma ñew and ak sama président nak man ben président la am moy xalé bi Ibrahima Dramé Idramé dama ñew fekk ko dama ñew yaay kharatu sallallahu alaihi wasallam Abubakar sallallahu alaihi wasallam Ibrahim moy kharatu yalla waaw lolu songu dan ko inshallah waaw tomé na bu baax sen daaira bi sax dafa rafet han safinatul khair han bil bahri al mayl waaw safinatul khair bi bahri al mayl kon nak xewal bobu ñun ñoko bok Dramé ñu ngi lay sante bu baax di la gëreum xalé ñu leen di encourager lepp lo leen soxla bo leen ko tege ci fit tek ko ci djub tek ko ci jaamu yalla di ngeen ko am waaw ñiñ fi fekk aussi ñu ngi leen di sante bu baax maire deug na li nga wax politiciens yi dañuy ñew di la nax buñ la naxé fi Sénégal toll ku ñu nax daf la neex bu nit ñëwé ne la dama lay jox tel nga votel ma bo jëlé xaalisam wala nga jël khartoumam boko votelé ba paré wa contrat bi jeex na nak lool ngeen signé lu ko neex mu def fay na la ba paré comme yow jaay nga sa kaddu ba paré yow kay demal votel ko rek man ñi wax né wey ku ñew indi xaalisam jëlal xaalisu réew mi la boko jëlé ba paré nga votel ku la neex non bu len d'accord lool nit da fay am principe ko soxlawul so soxlawul fim la jëmé bul bëgg daram lolou dafa yenewul mana gor bu ñewé dama la bëgg tak nga né way ki dal xam na né nobu mako sax wayé lu mu indi rek nga jël lu mu indi nga jël ah c'est pas sérieux donc politique légui naxaté bi ku ko nangul lañ koy def da ngeen di am principe xamné du man ngeen di jappalé du man ngeen di jappalé dañu bëgg ñun ñu andando défar suñu gox lolu mo am solo principe yoyu dafa am solo il faut ngeen xam ko programme jigen ñi liñ leen waxon sank feulé rek jigen ñi ñoy rek kër yi sama compagnie gi yépp nga xamné dañuy téla xey daw pour baña joxe dépense ak ñi nelaw lu
ak ñi xaar ba ñu taaj ñu doga ñew kër yi jigéen yi liñ ciy def buñ ko dindi woon dara du fa dess xam nañ ko légui nak ñun liñu bëgg dañ am programme bu ñu wax lekkelé lekkat yi femme yi organisé yépp dañ koy lekkelé jël ben fond def ci pour appuyer len benen bi moy marché yi joxé ci mairie bi dafa am 15% yo xamné dañ koy jël jox ko entreprise féminine yi pour ñom ñu liggéey ko ñettel bi moy lepp lo xamné dañ koy jëfëndiko ci kër yi ñu fexé défar ay entreprise fi yu koy défar tout yépp lui matériel de propriété ay sabu ay yu nek daara yi mom programme yi ci am dinañ len ko wax dinañu fexé ba enseignants yi ñu considérer len comme enseignants yenen yi dinañu fexé ba équipement daara yi ñu def ko suñu programme tabax sédo bi dañ ci bolé daara yi dañ lay ñew fek nga défar sa daara fi la ñu tabax ko am pen partie bo xamné dañ la koy jox défal la ci table yi tout ce qu'il faut am partie bo xamné mairie bi mo koy mom waaw diko financer difa def ay classe su fekke dañ ci bolé école wala dañ ci bolé jang xam xam def ay progression yo xamné kenn dotul xamé xalé xalé deug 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 rew bala mo développer seigne cheikh ahmed tidiane ci dan nako wax ñu né rew bala mo développer ñu né li xamal ki li xam ñu né ku jité ñu né ingénieur ba mo jité nga nek ingénieur jang nga jité bo paré nga xey dem liggéey lolu mën na am da ngay combiner ñaari ku jang jangu nga jang jangu ba mu mok xam sa diiné jang alquran nga xam sa diiné bo bolé ñaari kenn dula nax kenn dula duggal ci luñu ma waral duggal li ñuy wax ni yépp ay agression ay yépp yaxu yaxu bi rek moko indi moy formation de base parce que lo ñak amna éducation bo xamné boko amé amna fo xamné do fa yegg kon nak lolu mom moy suñu programme dinañ ko gëna léral